Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ooy waa Sénégal ay waay nax naa leen ba dem rek barki yàlla Youssou Ndour ak waa TFM dañ maa joxoon confiance ne ma dañ lay yóbbu ci Bercy bi man leen waaw reetaan rek daal leen ni bon jàmm kanamu jàmm xamuñu ni man damay daw ba sama papa Moodu la sama yaay Moodu faatu la xam ngeen ni deret Moodu mooy daw sama yaram la xaalis Moodu lañ ma ngéntee li may dugg ci aar ak lépp première fois yàlla doon xaar daw mais dama xam seen jikko su ma dawee te tàgguwuma leen bëgguma mu mel ni yeneen daw yi dama bëgg a daw bu civilisé tàggu naa leen maa ngi daw ci farata yàlla sunnas Muhammad nax naa leen ba dem rek nit bu deewee li ñuy wax ay waay diw nax nañu ba dem rek billaay nax naa leen ba dem ma wan leen li ma sañsee bi may daw comme ça ngeen jàpp ko ndeysaan daal li Momo choose xam naa bii mooy dernier daal yi ñu may jox dernier daal de Momo choose ndeysaan. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.